mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da nga bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu duggal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. def mbokk yi amati mbégte bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 di am mbégte bu baax rek di jàkkaarloo encore ki nga xamante ni sénégalais saa su ne dañu koy béggee ci kàddu yi nga xamante ne mi ngi koy yëkkati ci askan wi muy suma frère 10 000 problème ma amaat ak moom jotaay rek 10 000 maa ngi lay siyaar bu baax di la béggee le frère. salaamaaleykum Sénégal Buzz ñu ngi ziar bu baax. gaan doo bàyyi jàmbur gaan. bàyyi jàmbur gaan. yaa ngi borom dëkk bi ayca. di bëggee gars yi parce que sénégalais nous sommes des sénégalais tu vois di bëggee ñëpp di bëggee Sénégal Buzz di bëggee mbokk internet yi. di nuyu toutes les Sénégal surtout équipe nationale tamit di ko bëggee tamit quoi. di ko ñaanal jàmm ak salaam ak xéwal quoi. waag keroog naka nga dundee match bi. waaw mais fier kontaan parce que. ñoom ñëpp dañu waxoon xool football bi ñoom dañu woon. waaw mais sans Sadio Mané. waaw mais dara du sotti. mais yàlla bari na sutura. waaw man gëm naa booy. booy am nañu jom te ay nit lañ quoi. ba mais Aliou Cissé ñun bañuñu ko mais dañ koy ñaax rek pour mu nekk nit. waaw. mu xam ni tamit dafa war am conseil. delloo xelam ci sénégalais yi tamit quoi. ñun amul lu sunu ba amee dignité. dëgg la parce que nous sommes des sénégalais quoi. macha allah équipe bi bu amee ndam ñoo am ndam quoi. dëgg la waaw bu amee ndam tey Sénégal moo am ndam bu amee ndam tey Afrique. match bi noonu xam ni xool c'est l'Afrique qui joue pas Sénégal qui joue de. li xool coupe du monde la. ndam bi ndamu Afrique la. c'est pour les Africains. ñoo kon fier quoi. macha allah Mame Ali xam naa loolu mënut woon ñàkk ma dooree ko rek ak suma frère 10 000 problème mais ñu taxaw tuuti ak moom ci li nga xamante ne moo di actualité boo xamante ni ci subaak léegi 10 000 sénégalais ñu ngi koy naqarlu ci li nga xamante ne moo am fële ca assemblée nationale ñun sénégalais ñoo leen fa yóbbu woon ngir ñu taxaw ñu waaye dañoo dem ba léegi assemblée bi dafa mel ni marché léegi xuloo yi dépassé nañ ko ay xeex lañ fa gis ak dóorante naka nga gisee li nga xamante ne moo am tey fee ca assemblée nationale. oui tellement nag waaw nekk na lu garaaw tamit lu ñaaw ñu ngi koy ñaawlu bu baax ñu ngi koy ñaawlu bu baax di ko ñaawlu ba ci kanamu yàlla di ko ñaawlu bu baax ñaaw na trop quoi. tey fu mu demee ba góor tiim jigéen di ko këdd di mbéj. di teg sa tànk ci ko ay biiram. assemblée femme député yi nañu xam ne ñoom ay député nañu quoi ñu amuñu boobu pouvoir député simple député nañu. mais député yi est-ce que lii moo tax ñu fal leen biir assemblée député yi. déedéet mais boobu léegi raak. assemblée li ma gis assemblée yëpp xeex. loo tax ma tuddee ko. mu tuddee ko arène nationale. waaw arène nationale assemblée nationale. waaw mais arène nationale. assemblée nationale. benn la. parce que raaga fa am. waaw saagante ay ndey. dóorante kurpañ. tiim jigéen di ko dóor. dama ne nga tiim sa yaay di ko dóor. am na yoo xam dafa ñaaw si kilifa. tey ñoom bu ñu defee lii ñun lan la ñuy def. tey benn 10 000 problème bu teppee léegi ñu ni way saagaati na. bu jumboo ñu ni jumboo na. waaw. mais jumbo bi si dëgg laa koy teg teppil bi si dëgg laa koy teg. lii dafa ñaaw. waaw mais assemblée li taxu ñu fa leen da leen far pour soxla population sénégalaise maanaam. di ma xool ni ñuy wàññee ceeb wàññi dëwlin wàññi location xool sénégalais c'est un problème. mais ku si nekk sa intérêt personnel ngay wax. moo téye biir assemblée. waaw kii day gërëm kii tagg kii mais ñaata député ñoo nekk assemblée. ñaata député ñoo nekk assemblée xool. ñëppay jël discours. ñëppay wax kii day wax lii. kee wax lee. keneen ñëw saaga. keneen ñëw wax keneen wax.
ay 100 xaw ma lan personne xaw ma ñaata nit. mais est-ce que nekkul xëy na li nga xamante ni tamit moom la askan bi ñàkkoon biir assemblée tey ñu am ko moo waral nii parce que bu ñu xoolee la plupart askan bi daanuñu woon am majorité. majorité mais am nañu majorité léegi nag. assemblée léegi am nañu majorité kon affaire yi du yomb. du yomb non amul du yomb de ñoo ëpp assemblée kay ñun ñoo ëpp assemblée am nañu majorité kay mais nanu wax loi bi lii ñu woote lii mu jeex mais bu kii ñëwee wax kii. mais majorité bi kii saaga kii. majorité bi ëppante bu différence bi bëriwul. waaw mais en tout cas daal askan wi xool wooteel na leen. waaw mais dem nañu élection. ñoom gagné nañu. waaw mais am nañu ñoom ñoo ëpp quoi. mais kon donc ñoom li waroon def xam mooy lan dem assemblée mais xool dund gi nan koy wàññee ceeb bi nan lay wàññeekoo. jeunes yi nu ñuy liggéeyee. ak nooy xoolee ku pauvre nga dimbale ko ak dof noo ko mën a defaree hôpital yi yem problème moo fa am. ñu xool ba lan la ñu war a yokk lan la ñu war a wàññi. ba tey maa ngi nii Isabelle fii am na hôpital fii Isabelle. ba mais docteur yi dañu néew. am problème garab am problème mu lal. nit ñi dañuy feebar nit ñi wéruñu. wéruñu. ba mais am na leen lu war a xoolaat quoi bu baax a baax pepp mais pas nekk assemblée ku nekk naan nii di jaay doole di ngande lay xuur. di jaay la ngandalu. ñun loolu taxul ñu fal ndey waa assemblée. ci kàddu Guy Marius Sagna yi nga xamante ne déglu nañ ko mu ne ñàkk yamale bi nga xamante ne président assemblée daf koy ñàkk yamale mooy waral yu mel ni saa su ne di am yooyu lan nga ciy wax. waaw parce que ñoom seen biir la quoi. ñoom ñoo nekk assemblée. rang ñoom li ñu dund biir assemblée ñoom la. faut dire la vérité quoi ñoom bu ñu ñoom xoolal. waaw muy Guy Marius Sagna muy keneen ñun xoolal waaw mais falu na leen pour ay xeex wala ay jaay doole. dañu bëgg ñu ne si réew mi solution. ba tey location yi bare na ñoom mën nañ ko géem. mën nañ ko xeex ba tey dëkk bi métti na mën nañ am solution ba tey xool commerçant yi ñu ngi am ay greffe ak ay nii affaire yi mi ngi cher. Guy Marius Sagna ba dafa am bon. ñun amuñu bon. waaw am na 4x4 assemblée moo ko jox 4x4. askan wi ñu ngi xoolee ketal man kenn ketalu ma. waaw. bokkul quoi. ñoom li ñuy joob la ñoom la. man je parle de le peuple sénégalais quoi askan bi nit ñi quoi. ñoom noonu nekk ay nit bu nekk ay dof mënuñu dofloo nit ñi. waaw assemblée fa am lu ko tax a jóg quoi pour nit ñi le peuple quoi. mais tey benn député bu am njëriñ wax ma ne ma député bii moo def lii fii. nee ma député bii rek député bii moo créé lii wax xeex. am na ko fii sénégalais fan yii di tagg muy député bu jigéen boobu moom tax may fàtte tur bi jamono ji sénégalais ñu ngi koy sant gërëm ko ci taxaw bi nga xamante ne mu ngi koy taxawoo daara yi ak di leen ko défendre. waaw affaire daara yi moom ko dégg naa ko assemblée quoi. mais foofu je suis très content. et puis déglu naa tamit mais affaire de xoolal brassard yi nga xam te ni waa mais état moo ko war a génnee pour xool prisonniers yi loolu c'est bien parce que mënoo xëy rek jàpp nit ki tekk ci kaso bi. waa mais mandat dépôt. dafa yóbbu ñoom bu ñu xamoon kaso. dégg nga xool du ñu yóbbu nit yu biir kaso. mais ñu bëri ñu ngi kaso xam li mu fa yóbbu ay tuumal ay erreur. nit ki àtte goo ko kay. dossier am leerul. il faut dëkk bi ñuy avancer mais pas waagwaan muy gaaw nit ñi dëkk bi nit ñi il faut ñu xam ne ñun ay nit lañu quoi. ndax ki ngay fekk si gaalam jàpp ko yóbbu ko si kaso bi si jeel bi. tekkee woo te àtte goo ko. chaque jour muy xool chaque jour muy xool kañ nañ koy àttee. ba mais demul parquet demul juge. ba mais visite sax du ko am visite. pas contact pas barrière. maa ngi dégg tam assemblée tam maa ngi dégg tam xool ñu waxaat si affaire appala. appala du 100 mètres kese noonu xam loolu. 100 mètres xam nga ñaata chambre 48 chambre. appala benn espace la boo xam te ne xoolal borom alal yi ñoo fa nekk foofu mooy appala. waaw yéen moom di wax si affaire appala. ñi nekk appala ñi nekk ci chambre yi ñoo leen gën a tarle fuuf ay chambre 9 chambre 10. waaw chambre 4. ay condamné ay 41. chambre yooyu ñoo métti mais pas appala. appala boss yee fa nekk ak ñi sàcc yu mag yi ñoo nekk foofu. ndax la loi c'est pour les badoola. wa tey boo diggee tey chambre 10. ñaata ni dafa nekk ay 290 personnes. ay 300 personnes si benn néeg boo xam ne sax ngandewul étagères yi dambaloo yi rang-rang yi. ni ngi si buntu duus yi. encore que di casse intérêt c'est bien nag c'est bien li ñu wax noonu si affaire assemblée laa ko déggee ñuy wax ndax seen débat bi gis naa lépp gis naa zone de xool campagne yi
gis naa xolo xuloo yi gis naa raag yi ah gis naa ay mbéj ay jigéen xam nga loolu xam bu demee ba tey xool kilifa taxaw di mbéj doomu jàmbur kooku dafa am doom ba muy xool ki ngay mbéj dafa am doom am papa am yaay am jëkkëram nga koy mbéj nekk sa jabar bu ko mbéjoon dina la neex est-ce que bu nu mbéjoon sa yaay dina la neex di la vérité ngay mbéjaate mën na dof est-ce que ça va la mooy loi yow mi jàng ba xam loi nekk sa droit ngay def sans loo xam te ni contre droit la daa mais man tey su ma jàppoon léegi si benn xeex xam lu ñuy laajte weta ku dóor waaw ndax nekkul moom waaw mooy fayul boppam daa mais xëy na nag am na lu muy yaakaar ba def ko mais lii dafa ñaaw mais lii moom sénégalais yëpp teg non dafa ñaaw Baye Fall nañ ni waaw mbir la moo xamante ne yoon daf cee war a taxaw non lu mën a doon parce que booy fii xoolal ñaata nit ñoo nekk si kaso yi ma am naa benn grand boo xam te ne tey am naa benn grand boo xam ne mu ngi si kaso bi il s'appelle Alassane sama frère la weta mu ngi Cap Manuel maa ngi nuyu waa Cap Manuel lépp moom même problème la am ba mais kenn gi xam nga nu doon jàppante moo ko mu plainte ko instant mu si kaso bi plainte kese non daf ko dóor 2 ans yi xoolal waaw tëddagum na 2 ans te kenn jugé gu ko bokk ba mais xaw ma lan la gel bi ko la motif xam nga tamit yenn dossiers yi day jaxasoo quoi dañuy gis nit jàpp la dem police ko remplir ces dossiers yàq te fekk defoo loolu il faut ñu am yërmande quoi ñu mel ne sax tubaab yi au moins sax ndax am nañu yërmande quoi mais assemblée su fekkee nii na a jàpp seen leef waa assemblée nañu xam ne ñu ngi rey sénégalais yi waaye ñun jàmm lañu bëgg quoi ak salaam. jàmm lañu bëgg ak salaam Mame Aly point boobu point bu am solo la jàmm lañu bëgg ak salaam fii si suñu réew saa su ne askan wi jox ko li nga xamante ne moo di nopp ci kàddu yi nga xamante ne daf koy yëkkati di ko jëmale ci moom beneen point bi nga xamante mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci au miracle bi wala ñu duggal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddeew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kattan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow